ngelaw yi ñuy dundal niir yi te ñun ñooy yónni ngelaw yi ñuy dundal ñu wàccee taw bi ci kaw asamaan ñu ci màndal. Saar 15 laaya 22. baatub arab bi ñu jëfandikoo fii mooy la waa'iqa di benn leefu laa'iqa jóge ci xaqa bii tekki nàndal wala dundal. ci waxin wi nàndal dafay tekki ne ngelaw li mooy jën niir wi dajale leen mooy waral taw bi. nuróole bi nekk ci alxuraan yàlla moom mooy yónni ngelaw yi ñuy yëkkati niir yi daldi leen di tasaare ci asamaan si ni mu ko neexee mu def leen ay dog nga gis taw bi ni mu génnee ci ay dëkkuwaayam ku mu tawal ci jaamam yi ku mu suux nga gis leen ñuy siggi. saar 30 laaya 49. niroole googu am ci alxuraan dañoo yam kepp ak li xam-xam ndox yu yees yi wax.